rajo bi jaamu seeni soxla. li ci yéeni kay. Abdoulaye Bob Yalmbin Nafio. Jokka njël El Hadji Mouhamadou. maa ngi lay nuyu di la ziar. alhamdulilah jërëjëf. ñoo ngi waaj centenaire bi. waaw ñu ngi koy waajal te ñu ngi la fay xaar ak doole. incha allah équipe. incha allah mu ngi war a tàmbale alxamis ajjuma ak samedi ba dimanche. incha allah ñoo fay waxtaanee nag lu bari moo xam njàng meek njàngale mi cosaan ak aada diine càmm gi maanaam mbéy mi ak yeneen i ponk yoo xamante ne dañ ci góorgóorlu Diofior arrondissement. waaw foog ñu góorgóorlu ci bu baax ñëw teew Diofior arrondissement. daan la teeru daan la gàttandu gàtte la. jërëjëf Bob Abdoulaye kon nag bisimila. dal leen ak jàmm yéen kaay yu bari xëyandoo tey tolluwaay réew mi Walf Quotidien desandek ñun ak projet Pastef mi ñu ne am na lu ñu jotoon a digg askan wi te ba fii jëfeeguñ ko bokk na ci agence yu bari yu ñu fi doon dingat ci nguurug Macky Sall Walf Quotidien yooyu la agence ba léegi amul benn bu ci jóg daanaka munoon nañ leen a boole wala boog jëlee leen fii ngir mun a yaxanal koomu po Sénégal yéen kaay bi gis ne tey am na ci ñetti agence yoo xamante ne buñ leen boole woon sax ñu doon benn ASER ak AME ak ANER ñoom ñëpp ñoo bokk seen liggéey ba tax na tasaare leen gënu toon ndax koppar gu bëree bëri moom la ci Sénégal di ñàkk tax Walf Quotidien gis ne tey jafe na lool projet Pastef mun a jëfee la mu jotoon a dig askan wi li fi Macky Sall bàyyi woon ci ay agence amul benn bu ci jógagum mu ngi ci yéen kaabi di Walf Quotidien yéen kaabi di Tribune jógeegul ba léegi ci ay diggee nguuruk Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko laata faloo guñu ci bopp réew mi ci campagne électorale ba digge woon nañu askan wi ne saay bu ñu faloo la ñu njëkk a def ci Assemblée nationale mooy fexe ba jëlee fi loi d'amnistie lañ ca diggee woon nag nañ ci doxalee wute lool doon lu jur jaaxle ci yéen kaabi di Tribune yéen kaabi di L'Info wutali Assemblée nationale levé immunité parlementaire xañ mbalaanu kirlaay ay ministre yawoon ca nguuruk Macky Sall yéen cabinet bu weesoo Farba Ngom tey ji Moustapha Diop ministre gawoon ak Ndeye Saly Diop ñu ngi ci yoonu mun leen a xañ seen mbalaanu kirlaay ndax ñaari commission ad hoc yu Assemblée nationale jot nañoo càmbar seen dossier démb ëllëg incha allah ci àllarba ji bu 15h jotee Ndeye Saly Diop dina jàkkaarloog député juróomi waxtu Moustapha Diop war ko fa mun a feelu yéen kaabi di L'Info ne juróomi ministre la ñu tànnagum ci ñoo xamante ne dañoo am leen teg yoon ku demee ni Moustapha Diop Ndeye Saly Diop Mansour Faye Ismaïla Madior Fall ak Sophie Gladima kenn ku ne war nga leeral ca la dénkoon ci alalu réew mi ci jamono nguuruk Macky Sall yéen kaabi di Sud Quotidien génnagul Assemblée nationale pression ba daanaka tar na lool ca ñëwoon ca nguuruk Macky Sall Assemblée nationale yoxiwul benn yoon ci les dossiers xañ leen seen balaanu kirlaay laata ñu leen di jébal yoon muy Moustapha Diop ak Salimata Diop yéen cabinet ancien ministre yooye lañ leen di tudd ñu ngi leen di toppee daanaka alal gu lewul jëmoon ci mbas ma woon koppar yi ñu fi jotoon a dajale ngir xeexee ko coronavirus yéen cabinet am ñu ko jalgati bokk na ci sax audition ya dañ ko tàmbale ëllëg ak jàmm ci àllarba ji laata ñu leen di yóbbu plénière juma ji ñu jëm ñaari fan ci weeru mai lañ leen fas yéene daal xañ seen balaanu kirlaay laata ñuy akki ji ci kanamu yoon yéen cabinet di las ne assemblée goge daanaka gisam nañu ñaari dossier yooyu le la des mooy ajuma ñu jeexal ak ñoom jëm ci xañ leen seen balaanu kirlaay Ndeye Saly Diop ak Moustapha Diop maire bu Louga doonoon ministre ca nguurug Macky Sall yéen cabinet am na keneen ku ñu mun a séntu ci lu yàggatul ca haute cour de justice di Cheikh Omar Anne jiite woon fii ministère gi ñu dénkoon wàllu njàngale mu kaw mi ca nguurug Macky Sall ga woon yéen cabinet di Source A xëy fësal doomu Macky Sall di Amadou Sall mi am lan teg yoon wóolu nañ ko lañ koy toppee coowal téeméeri milliards ak ñaar fukk ak juróom yéen kaabi di Source A nag taxaw ci bile dossier ne àddina gudd tànk ci fàttali niki fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru avril 2013 ci la Macky Sall jotoon na songu doomu Abdoulaye Wade di Karim Wade yóbbu ko fan ndax mbaxana doone benn topp ko ci kër yi ci alal gu lewul ak moomeel gu lewul ba yóbbu ko kaso be noone mu koy génne Sénégal tey jii jamono dox na ba ñu ngi koy tàmbale topp ay tànk doomam di Amadou Sall mi ñu ne mu ngi ci guddi gu bër setakul yéen kaabi di Source A gis ne la Abdoulaye Wade ak Viviane Wade jotoon na dund ca nguuruk Macky Sall bu ñu deful ndànk Marième Faye Sall ak Macky Sall mun nañ ko wutu ci guddi yi ñu jëm mu ngi ci yéen kaabi di Source A lu jëm ci taskatu xibaar yi bokk na ci CDEPS génne na ab communiqué artu danka fu jëwri ngi ñu denk wàllu communication ña def ndànk ci dogal yi mu jël dogal daanaka fësal na ko fan yi ne dañoo bëgg a jëlee fii média yi nga xamante ne teguñ ci yoon loolee nag bu naree wéy mun nañ dem ba sànq lu bare bari ci métier mi yéen kaabi di Le Quotidien
ne ci jamono ji presse baa ngi jàkkaarloog écran bu ñuul kooku jafe-jafe média yi moom la xëy waxtaane CDEPS moom xëy amal ca càmbar gu yaatu ci fukki weer ak ñaar yi nga xamante ne ba ñett la nguurug Bassirou Diomaye Faye def ci boppu réew mi waaye nag presse bu Sénégal daj nañ ci lu métti Mamadou Ibra Kane bu CDEPS moo ni waxee yéen kabi di l'évidence xëy wax ci coow li ne cobboy ca forêt bu Djibelor foofee jàmmarloo doxoon ci élève eaux et forêts ya fa ne ak waa gendarmerie ba loolee tàmbale sax jur daay ca àllëp Djibelor googule jot nañ cee joxoñ baaraamu tuuma nag Dawda Ngom yéen kabi di 24 heures xëy di ñu dégtal wàllu paj mi nees mun a def ba mu gën a méngoog jamono ba tax na ay projet yu bëri moom la nguur gi fas yéene jëmmal jaaree ko ci accélération de l'économie numérique yéen kabi di 24 heures ne fexe ba dooleel miina daan doole yi maanaam jànq yi ci kër gi doon na lu yitteel Abbas Fall jor ngi ñu dénk wàllu fonction publique ne jël nañ ci dogal ci lu yàggatul jànq yooye moo xam première catégorique doon feeku 42 714 francs léegi 64 223 francs la ñu bëgg di feeku septième catégorie 53 318 lañ doon feeku léegi 76 996 la ñu bëgg di feeku yéen kabir yor gi xëy waxtaan ak docteur Bobo Amadou Ba mi jiite 3FPT yéen mooy fexe ba dooleel vision Sénégal 2050 lañ ca bëgg a tàggat ci ay ndaw war naa mun a toll ci juróomi million ci ay ndaw tàggat leen ci ay métiers yu bari lool te wute yéen kabir di enquête xëy du ñu enquêtal Tidiane Thiam mi nga xamante ne xañ nañ ko mu bokk ci élection présidentielle ca Côte d'Ivoire gannaaw bu ñu gisee ne ci wàllu nationalité moo ko tënk loolee nag duguleet ci Afrique daanaka taarix la cosaan la gu màbb ci ndoddu Tidiane Thiam loolee gis nañ ko fii ci Sénégal gis ko ca France ak Côte d'Ivoire waaye nag la ñu gis ci géej gi dalul xel am na ci lu tolloog fanweeri Sénégal ak juróom-ñeent yoo xamante ne ba fii kenn mën a gulee na seen fenn ci géej gi te moo ne ay fan a ngi nii ñu jëloon looco ngir dem ca bitim réew kenn xamul ndax dañoo tagga tembe ci biir géej gi kenn xamul fu ñu féete ñu ngi leen di wër ba fii kenn mën a guleen a gis ba tax na jur na jaaxle ci Horizon Sans Frontières bu ñu sukkandikoo ci njiit ma xam ne nguur gi bu ci jëloon matuwaay ci mbëkk mi ndaw ñu bari dañ fi jaare sanku tey li ci gën a doy waar Abdoulaye Bob mooy ñeent daaray alxuraan Serigne Modou Gueye Pire di daaray internat moderne bu mucc ayib lool ndax day yombalal bépp waajur bu bëgg doomam jàng alxuraan ci condition yu baax yu ànd ak sécurité bu doy ci diir bu gàtt mu mokkal alxuraan mokkal bu rafet boole kook yar gu mat sëkk ak yeneen formation yu ñu koy defal ci biir njàng mi lu ci mel ni français ak anglais tàggat ko itam ba mu jàng diinam xam li ko diinam sant ak li mu ko tere yëpp waaye lii la waajur yëpp doon ñaan daaray internat moderne ànd ak sécurité bu doy ay caméra surveillance ay garde du corps ak ustaas yu xarañ yu mën jàngale alxuraan ak xam-xamu diina ñu amit équipe bu doy buy toppatoo xale yi di leen sang di leen solo yëre yu set fii daal mooy daaray internat bi wóor ànd ak xel mu dal ngir say doom ndax nag dafa am ci biir ay chambre yu set ay lal yu baax ak toilette yu mucc ayib xale yi di lekk ñam bu baax ak ndox mu sell mu ñuy naan ànd ak ay docteur yu saytu seen wér-gu-yaram waxtu wu nekk daara alxuraan Serigne Modou Gueye Pire di daara internat moderne bi mucc ayib lool ci taxawaayu professeur Ousmane Ndiaye seen adresse ma nga nekk ca Ndakaaru Ñankurab inscription bi 75 000 la mensualité bi 50 000 la jokkool ak professeur Ousmane Ndiaye ci numéro téléphone bi 77 536 83 85 536 83 85 daw leen gaaw yóbbu seeni doom balaa nombre bi di mat ndax nag dañuy limiter nombre bi ngir xale yi mën a nekk ci condition yu baax mëne ak daara internat Serigne Modou Gueye Pire bii ku sa doom mënul alxuraan rek yow la neex